Nabi. Ase Nabi, Ase Nabi, Ase Nabi rekonya Ase Nabi. Baik, Ase Nabi, Ase Nabi, Ase Nabi rekonya una Ase Nabi. Ase Nabi, Ase Nabi, Ase Nabi rekonya una Ase Nabi. Baik, Ase Nabi, Ase Nabi. Asenya taro khalko nyauna asenya bi asenya bi asenya bi asenya taro nyauna asenya bi san dafa bayi ndayak bay wan ganaw jabarak dom asenya bi ray ko nyauna asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyauna asenya san dafa baye ndayak bay wan ginaaw jabarak dom asenya bi ray ko nyawna asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyawna asenya ndey san limuy daj gudek becc subangor moko xam pour ka xale bi xam dara asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyawna ndaysan limuy daj suba ngon gude becc moko xam pour ka xale bi xam dara asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyana asenya ndaysan ko fi gis say mu teki mbam yor ay dara jam loxo asenya ba nga asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyawna asenya ndaysan ko fi gis tay mu teki mbam yor ay daraja loxo asenya nga ca asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyawna asenya senegal ko fi gis tay mu teki mbam yor ay daraja loxo asenya nga ca asenya bi asenya bi président bangi ci bir avocat bangi ci bir ko fi mana gis ko mu don enseigna be ko defar enseigna bi enseigna bi enseigna bi ray ko ñaan enseigna ndey san dafa baye ndey ak bay wan ginaaw jabarak dom enseigna bi ray ko ñaawna enseigna bi enseigna bi enseigna bi asenya bi ray ko nyawna asenya ndaysan limuy daj gudek becc suba ngor moko xam pour ka xale bi xam dara asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyawna asenya ndaysan limuy daj suba ngor gudek becc moko xam pour ka xale bi xam dara asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyawna asenya ndaysan ko fi gis say mu teki mbam yor ay dara jam loxo enseigna ba nga enseigna bi enseigna bi enseigna bi enseigna bi ray ko nyawna enseigna ndaysan ko fi gis say mu teki mbam yor ay dara ja loxo enseigna nga ca asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyawna asenya senegal ko fi gis say mu teki mbam yor ay dara ja loxo asenya nga ca asenya bi asenya bi asenya bi asenya bi ray ko nyawna asenya ndaysan président bangi ci bir avocat bangi ci bir ko fi mana gis ko mu don enseignant be ko defar